probio naturel mbokk yi seen jaaxle jeex na ndax probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi maa la ko wax probio naturel daf leen indil probio naturel alde muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk probio naturel simpi bi nag bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mbooleem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am maa la ko wax mbokk yi probio naturel bii ngeen doon xaar muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci probio naturel alde bi wala bokk probio naturel simpi da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76 ma baamtuwaat ko 78 524 76 76. dañ dem rek nga ko bàyyi mbir lan la day toll foo xam ne lenn rek moo la ci génne lan la muy nga siisu gis nga yàlla am na benn yàpp bu lu yéet nañu dem dëgg la waaw waaye yow ni nga nekkee fii boo foo dem nekk ko fa nii waay ah saw na nga def sant yàlla. ba am nga jàmm maa ngi jàmm na rek koy yow seet koy seet xanaa bala ngeen a wax xam li ma fi nuyoo sax au moins. dama ni xam nga lan la ñun tal ñuy nuyoo kumba dem na seet ngeen ko seet ba mu dem yoonam lii rek la nag toogal sa kër da ngeen di lëjle su ngeen xëyee suba ngàbb seen saa yi di diri rek léegi nag diri nga koo diri ba dem na léegi nag koo fi seet te man li ma jaaxal nag gis nga weeru koor jigéen ju baax day toog sa këram taal ndogu taal añam nga sag bii di vëndale yola la toogal sa kër ak xàppati bi waaw xaw waroo yow ci weeru koor waaw pare nan waaw pare ngeen. waaw man la ndimbal. ndimbal lan seen ëppal jiñ may wax yëpp dégg naa ko te gis naa ko aussi. ndax nit bala ngaa wax xam sax nit lan moo ko yëkkati. Aliou wax la fi Kumba Seck wax na ma li ngeen fi nekk yëpp man la mami léegi maa toog ci kër gi maa ko gérer li ma neex moo fi am. comprendre ngeen. yow kii seen ëppal géeg yëpp yëg naa ko. man maa tax génnu leen wuti lu yaas. ñëw naa nag kër gi day changé aw ma dara lu may wax ak yéen damay dugg dallu su ma paree woo leen ñu waxtaan may na ma jaar. kër gi changé na de waaye kii mu dégg lu mu wax ndimbal njaboot kii bu dee li mu wax mi ngi ci moom bu dee dëgg la kër gi dina changé dégg lu mu wax mu nu mu tudd nga ne ndimbal njaboot ndimbal njabootul de ndimbal rek la wax ndimbal waaw ndimbal mu ni kumba dem na moom moo yore bu neex am na nag lu am solo mu wax waaw nee na moom moo teejul ñu génn nañ dem xool ba xam tax ñu génn ñu est-ce que dañuy génnam du ñu génn nañ dem xool ko ba xam nañ dem na kii indaale na tàngooru de mais nag baax na da ngaa wóor yekk na de jëmm da ngaa wóor baax na yàlla mën a bind ay ku bind lii. Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feer.
kii buñ ko toppee dañuy rey de. xam nga lan la man du ma mbam kii moomuma lijjantiwuma ko maay arrosé wu ma. te ma wax la leen man seetlu naa ne jamono yii li ñuy daj ci kër gi buñ ko dajee ci àll bi man am nañu fay nekk. maa xam ni xool ay mëgum jëm woor ba ngoon ak xëy ba ndaw naa ne ay baleel fii ak fomba douceur loolu laa mootul. kii looy lekk da koy xool. waaw looy naan da koy xool. waaw démb lu ma wax douche bi ba jaabante yi pour lan. man dëgg nag. ah douche moom dëkk ak yow wax la ci dara. douche moom ku dëkk ak yow wax la ci dara. man maa moom sama bopp xamul lu may yëg. moom mooy sa bopp. gis na nag man du ma ne si kër gi nag xëy bu ndaw di ma tottori du ma ko def. loxo bi ngay wàññi. nañ wari kumba xool kii man maa ngi moom fii duñu fi dëkk si kër gi de baa ma génn wut beneen kër laa def jëm yi laay wax nag. xam nga yow ma laa ñimiwul lool yow ñimiwu ma la lool li tax bëggumay génn samay idée di la ko wax mooy amoo keesu dencukaay dangay tasaare rek. man sax kiis laa jëm madame Bass wana ma madame Bass. waaw moom nee na ma nañu këram yàmbalaan nee naa ñëw foofu wana ma démb kooku kenn du moom ci man fa laa jëm. nañ génn kër gi. nañ wuti pexe nañ wuti pexe ndax kii bi nga toppee duñ naan ndox de. te gis naa ko démb li ma def. la def. dem sol ab lu ndaw. ñoom naa mel ko wóorul en tout cas man li ngay wax nii yëpp man laa waxul li nga man ak moom man kii ak yow si kër gi du yomb. léegi yow demal kër Bass man ma toog fii xam naa bu ma fi toogee mu dee maag moom rek coow du am. garaawul. bu neexee nga woo ma dégg nga. loolu problème. waaw tey kay guddi maa ngi madame Bass. nañ dem ci biir. waaw nañ dem man demal nañ dem nopp man demal. baax demal nga bàyyi ma toog fii. tey loolu lu mu guddi man moom doo faan fii maa ngi kër madame Bass. point. naan naa la dégg naa la nga wax. probio naturel mbokk yi seen jaaxle jeex na ndax probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi maa la ko wax probio naturel daf leen indil probio naturel alde muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk probio naturel simpi bi nag bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am maa la ko wax mbokk yi probio naturel bii ngeen doon xaar muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bii bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci probio naturel alde bi wala bokk probio naturel simpi da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76 ma baamtuwaat ko 78 524 76 76